boo bëggee bàyyi masturbation maanaam foowe sa awra déglul ma wax la ginnaaw loolu likeel vidéo bi te abonné boo abonné gut maa ngi leen di sant bu baax a baax li ma lay njëkk a digal mooy del déglu alquran lu bëree bëri rawatina bu fekkee ci guddi gi ngay ëpp looy foowe sa awra gis nga alquran boo dee ko déglu di ko teewlu bu baax baax day tax lépp loo xam ne dafa bon te nekk ci sa xel dafay deñ te aussi tamit yàlla rek ngay xalaat ñaareel bi mooy del def sport daf lay dimbali bu baax a baax ci sa wàllu wér gi yaram te aussi tamit daf lay dimbali sa xel di sori ci xalaat foowe sa awra ñetteel bi mooy bàyyil di seetaan lami tubaab maanaam porno gis nga loolu noonu day def ci sa xel foowe sa awra aussi tamit day tax sa xel di nekk toujours ci sëy te am na yeneen conséquences yu bon yum la mën a jural ci sa dundu ñeenteel bi mooy gis nga masturbation maanaam foowe sa awra dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dafa naqaree bàyyi lool mais boo dee ko def chaque jour da ngay def nii maanaam da nga koy jëlal semaine bi nga koy def benn yoon bu yàggee nga koy def benn yoon ci weer bi noonu ngay def ba mu disparaître ci sa vie moom nag am na ay danse yu bon ci doomu Adama su ngeen bëggee xam danse yooyu noonu da ngeen ma naan wii ci commentaire yi bu ko defee ma daal di siy ñëw